xamante ni mën nga nu ko digal ci ñun ñoo xamante ni ñu ngi lay seetaan te war ko mun a def parce que it nekk nañu ci loo xamante ni lu yàlla xam doy na Sénégal dem na ca coupe du monde gis nañu ni boobu ba tey gisaguñu benn jéego boo xamante ni def nañu ko tey bu fekkee mën nga nu digal benn sarax wala bokk loo xamante ni gis na ko ci kii bi lan la ñuy mën a digal ci loolu. waa xam nga Sénégal mënatuma ci sori lu dul ñaan yàlla di ñu may ndam may jour yi jàmm parce que jour yi dañoo jóge ci kër ma ami jour ñaan yàlla ëllëg sama doom nekk biir équipe nationale kon man équipe nationale jàmm rek laa ko yéene yàlla defal leen jàmm waaye ki wuti mooy ñàkk te ki wuti mooy am stade bi dafa yaatu tàng te ay doomi Sénégal ñoo fay football te ndam li bu ñëwee Sénégal lay ñëw te ki wuti bëggul ñàkk dëkkam xëy na yàlla moo jotalagul rek ñu war a am waaye maa ngi ñaan yàlla nañu yàlla suturaal mi yor sutura tey suturaal doomu Sénégal te bëgg xale yi te jàppale ñu te yiir ñu ak yërmande gi fi nekk ak ndox mii fi tuuru démb yàlla na yàlla defal ñu sutura rek joueurs yi lii ñu jëm ci sunu kanam mu neex ndax man bu joueurs yi di football verre yi day toj bunt yi day toj ndax man ndamu Sénégal rek mooy sama ndam man Sénégal boo nekkee sax Burkinabé ñëw Sénégal pour man Sénégal nga bokk man Sénégal lu mu gën a xumb gën a neex nit ñi am jàmm mu gën a neex yàlla na la yàlla dolli sutura ku am sarax defal ku am kurus wirdal ku am ñaan defal lépp Sénégal la nanu bokk ndey te bokk baay. inchallah dégg ngeen mu nekk kàddu yi nga xamante ni wax na ko encore une fois ñuy wax ni ñun ñëpp ay sénégalais lañu te kenn xamul benn ban gémminaam barke ñun ñëpp nañu ñaan tout est possible. mais saraxu ndox mi daal saraxu ndox mi ku mën a am ndox sa paanu ndox nga sotti sa buntu kër defal képp koo xam ne mën nga am mburu lu ko tàmbalee 5 kilos ba 7 kilos ba 13 kilos ba 15 kilos ba 20 kilos ba 60 kilos defal ñaanu Sénégal la ñaanu njaboot la képp koo xam ne nag bu seer bu sew bi dina bari soj bi dina xaw a bari mettitu bopp yi dina xaw a bari waaye lépp rek ngëneel la ci sunu réew nañu ñaanalante rek te génne sarax yi te jaboot day saraxe ñiy yéeg ci oto yi na ñuy saraxe nit ñi na ñuy def sarax réewu Sénégal sarax rek ko yor na neex te saf suukar wala tooy xepp rek barkeb Sëriñ Tuubaa. dégg ngeen ko mu nekk kàddu yi nga xamante ni tëjee na ko encore une fois ñu koy jaajëfal ci jëf ji nga xamante ni jëf na ko ku xam ndongab Serigne Saliou xam ni lii la war a mën a baaxoo ndax ñoom cantaaku ñu dañuy wax ni bég tey bëggale ren di berde kon lii du négulet ci yéen ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen doon topp tey lii lañ leen doon indil fii nga xamante ni moom mooy ci parcelle suñu yaay ji remercier ko bu baax remercier gars yi nga xamante ñoom la ñu àndal ñoom Doudou Samba Omar sama DG xale yi ndeysaan merci beaucoup jërë ngeen jëf tey ku fi toogoon tey mun na ko sax doxalee comme ñun ni ñu ko gënoon a bëggee waaye nag comme que puus nañu kenn rek waaw ñu jéem a combler moo nekkoon liggéey bi ñu leen di jaajëfal jërë ngeen jëf rafet na merci ana waa keppaar gi waa keppaar gi ngi nii de dañoo évoluer li waa ji waxoon fi réew mi toll. waaw fi réew mi toll ak métti bi Sénégalais yi dëkkee. yow nga ne leen bu leen jaaxle yéen waa keppaar gi. solution day am force. xoolal ma lii. xoolal ma lii. nga ne leen soit solution day am. xaw ma ku dul tam xarit mais yéen waa keppaar gi bokkoo leen ci. waa àdduna kër yaa ngi dem kër yaa ngi ne xoolal palaat yi kër yaa kër yi. ndeysaan. ñëpp a ngi am. oh. bitig bi. oh. bitig bi dem na. lii doy na waar Samba. tey suñu yaay ji koñ bi. tey suñu yaay ji. fàtte woon naa ko. ma ne ko tey suñu yaay ji xoolal loolu. nee na defaral kër ñoom. bitig bi bitigu Amadou am na. ndeysaan. waaw bitig bi am na. xoolal loolu. calcio ñoom am nañ. ñëpp yaa ko ñëpp am nañ. séeréer am oh ndeysaan. waaw defal nañ ñëpp. presse am nañ. presse sax am nañ. presse am nañ. ñëpp am nañ ñëpp am nañ. ndeysaan xoolal loolu. ndeysaan Omar kéemaan jamono ji ak dëkk fu mu toll Omar. ak fi réew mi toll. ak fu réew mi toll. ak métti ji. ndeysaan nee na lépp nee na lépp mariage. boo déggee réew. waaw. boo déggee réew. waaw. ci réew mi la bokk. waaw waxin la déggin la laaj. dëgg la. waaye geste bi. waaw. kii ku ko mën a génne ci Sénégal. oh. jëf ji yaay ma ko jëf. maire yaa gore. ndeysaan. moo gore. mariage yi mais sa bigé mais sa moo bigé gore maar. maire dafa gore xam nga gore. tey suñu yaay ji. waaw Omar. yaay Omar Ousmane dëkk fu mu toll Omar. Ousmane jox non nañu lii doy na sunu. Omar dëkk fu mu toll Omar. lii doy na waar lii Omar doy na dem ba am waar. ay meew am ay brigel. ak sa dugg. xam nga ne tam xarit mën na. waaw waaw. jox leen sa dugg. ku ma jaay dafa la Ousmane dugg.
xam ngeen ne tam xarit bii. xaw ma ñande waaye kenn du ne amuñu lee si waa koñ bi. billahi wallahi taala. kenn du ne ndawal gi ko war a rafetal pare na. waaw xool ndawal waaw. te lu may jaaxal mooy démb gis naa nag bi. jëkkëri laa ba teggil stress. ku sa jëkkër jëndoon xaru tabaski. waaw jàppal ne tam xarit da ngay tëdd ci at mu bees mi nelaw soxna ay da gérer la kër. oyofal la lépp te yàlla na ko yàlla oyofal. yàlla na borom kër yi lépp yomb. li ngay def ak mbégte lu waral loolu lu tax ngay def ba pare di ci ànd ak mbégte man sa mbégte man daf may dépassé. tey Serigne Saliou borom juróom. xol mooy nit. ku la gën xol moo la gën. te maire damay gis ñu doon social ñu si bëri jamono jii. mënatuñu dematuñu defatuñu. soxna Aïda Saliou. waaw ñun ki ñuy jox la. soxna Aïda Saliou li koy defloo ci yàlla la. yàlla la yaakaar yàllaa koy topp yaakaarul benn mbindeef. yàlla boole ma ñoo xam ne nag suñu borom da leen a taxawu ci lépp. jéem Sénégal nit da ngay jéem. dëkk bi ak suñu tollu maire dëkk bi dafa métti. kéemaan la. kéemaan la waaye xam nga ñi ma am. waaw. soxna Aïda Saliou. barke Rasulaay Maria Sine. ndeysaan sama rakk ji Aline Badara. waaw ak sama jëmm ji. ak sa jëmm ji ak ñi ma yàlla boole. ak sa ñi la ñaar xam na ñoo xam bëgguma tur yi bëgguma ko tudd. ndeysaan dama def ci code. ndax si kat. ndax Sénégal ku ñu xam fi nga jëm. doo àgg. waaye ñun saa su ne. waaw ci sant rek la ñuy dëkk. jëf ji lii kéemaan la lépp rek génnul Serigne Saliou Serigne di jëf ak mbégte. mbégte ba pare nag la démb bu mu génne nag bi Omar nag bi kéemaan la. nagu tukkal la. waaw nag bi waaw. nagu tukkal la de. waaw. nag li ma gis nag bi démb Imaam xale du ko waxaale. barke Sëñ Tuubaa ma xam loolu. te bul fàtte ne. waaw 17 avril. waaw da cee laal. bul fàtte. nagu tukkal loolu après kay gën a waxtaanee Omar loolu après. tey suñu yaay ji loolu faaw ñu waxtaanee ko. mais mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéen ñu suivre à travers. waaw affaire yi xoolal affaire damba am ay meew Omar meew. Fani tam xarit moom faa mu am meew ñun alpulaar dañuy bëgg meew. waaw xoolal li Omar. muñ tayi muñ bëggatee muñ ku muñ sonn daw tayi daw bëggatee daw doo dégg taraf yaa teral sa ndey ci diggu réew mi la yàlla dogal yóbbante koy tukki jaay naa la la ba cere ja ñore garabu picc law be du kogor yàlla noppi na jigéen katu lii daal ku mu dawul yàlla na ey nee naa la joojo fajul joojo mais bu yàgg la waaye ngay muy joojo faj na joojo lii la faj ey doo tapet tapet di ko def sax ni nga ko defee doo tapet yow xanaa na ni baajo yow xanaa na ni baajo ay fii dëgër naa fii dëgër naa est-ce que dëgër naa fii dëgër naa est-ce que dëgër naa anañu ko bëgg anañu ko bëgg yaay ju baax a ngi lii la yàlla dogal
bëggante la amoo leen xeme bëggante la bëggante bi xolam lii la yàlla dogal